xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mansour Faye di akub ancien ministre ci régime président Macky Sall ginnaaw bañ ko jébbalee lettre de notification bi firndeel que ne mënta génnati ci réewu Sénégal ndax dañoo ibbi akub information judiciaire maanaam ay enquête jëmale ko ci jëmmam te li ni mel moo ngi jëm ci fond Covid 19 bi kookee daal dinay samp ay laaj daal di koy laaj ñi nga xam ne ñoom ñoo jàng droit ci réewu Sénégal si li ni mel kii di Mansour Faye ne moo ngi laaj képp ku jàng droit bu maîtriser ko ci réewu Sénégal mu daal di koy tontu ci laaj yi muy waaj a daal di door ne moom akub ministre de la République la nekkoon ci régime président Macky Sall te ne li ni mel moom moo sabab moom dafa daal di am akub privilège de juridiction te ne lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw ba mu daan exercer fonction ministre am ci régime président Macky Sall musta am akub rapport bi nga xam ne moom moo ko daal di indexé daal di wax ñu daal di ibbi akub information judiciaire daal di koy jëmale ci jëmmam nee nag moo ngi laaj kon fan la ministre de l'intérieur bii di Jean Baptiste Tine war a daal di sukkandiku ba ne day ibbi akub enquête jëmale ko ci jëmmam ne moo ngi laaj ñi nga xam ne dañoo daal di jàng droit ba noppi daal di koy maîtriser fan la kookee di Jean Baptiste Tine war a daal di sukkandiku ci ban texte wala ci ban loi la war a daal di mën a sukkandiku ci réewu Sénégal ba ne day ibbi ay information judiciaire jëmale ko ci jëmmam ne moo ngi laaj ñi nga xam ne dañoo jàng droit ba noppi daal di koy maîtriser ndax léegi ci Sénégal ci état de droit la ñuy daal di dund wala akub dictature la kookee nga xam ne da koy dippee akub yàlla bu ndaw te muy premier ministre bii di Ousmane Sonko la fiy waaj a daal di samp. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.